ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ne tey maa ngi fii tableau Tivaouane seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Abou NDIASSÉ. Abou NDIASSÉ mbokk yi moo bëre ak ki nga xamante ne mooy Guiro Seras seeti nañu Guiro Seras waxtaan nañu ak moom ci combat bi nga xamante ne ci la jëm digganteem ak Abou NDIASSé ku ci nekk gis na mu waxtaanee ak ñun ak na mu waxee ak Abou NDIASSé waaye tey nag ñu bëgg waxtaan ak Abou NDIASSé ñu ci jaajëfal ki nga xamante ni mooy Mor boobu Diouf production ñu ngi koy jaajëfal ah. Njuufi benn la njuuf ak njuuf yëpp benn la promoteur bi bees bi ñoo ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax ne na dal ak jàmm yegg si ndax gis nañu ni mu ubbee nekk na combat am de combat amateur la ndax bu duggee diggante parcelle ak fi nga xamante ni mooy jàmm gën defe naa ne am na yu fi taxaw am na yu jot a jàll am na yu ñëw am na yeneen yoo xamante ni des na maa ngi toog ak Abou nag ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a wéy waxtaan wi Abou nuyu naa la. kii kàlla Ouzin borom dëkk bi maa ngi lay fay. naa ma sant yàlla julli si yeneen bi di sant sama ñaari waajur di santaat sama yaay jóge ba di sant sama sëriñ si di Mbàkke alxuraan di ko santaat bu baax a baax di sant jaamam bi Sëñ Fallou Fall waaw maa ngi sant ñëpp di sant jàmbaar yëpp waaw loolu laa amagum ñu gis bi nga jógee sa combat yow ak ki nga xam te mooy Pape Ndoye da nga toog temps bu yàgg Abou NDIASSé gisuñu ko xamuñ ci la nekk la ma waroon toogaay boobu. waaw toogaay boobu mën naa ne du si man waaw parce que gis nga làmb da ngay jógee si làmb ñëw war a bëre am na combat yi neexoon doo ko bëre waaw man bu ma neexoon ma dem ñu jox ma combat yi nooy xam nga des fois mbëri fii da ngay gis mbëri bëri nga jox combat yi nooy ñuy bëre di bëre man loolu andiwuma si làmb dama bëgg a bëre combat yi neex. mais nag naka ngay bëree daanu ba pare di taamu. non taamu mais da nga man taamu ma lu nooy de bu doon lu nooy am naa ko bu yàgg comme ni ko mbër yi di defee. loolu dañuy taamu lu nooy. bu baax mbër yi bëri dañuy bëre daan di utal leen lu nooy nepp comme beñe xam dañuy jël rek seex man nag sama taamu bi yëpp combat bu métti lay doon mais ñi may bëgg a bëre ñoo bëgg a bëre man. ñi ngay bëgg a bëre ñoo dul bëre ak yow wala boog ñi nga xamante ñoom lay proposé ñooy bañ bëre ak yow. waaw man naa ne làmb ji maa si gën a naqari wutal adversaire damay gis mbër yu ma bañ a jël jóge fa dem jël mbër yu bon yoo xam ne maa leen ëpp leen coow làmb fop mais dañ ma leen di wax ñu bàyyi ko fi dem jël mbër bu bon. mais Abou nag lan la mbër yi di daw ci yow ñëpp nee nañu Abou gën a neex a bëreel ci làmb ji. non loolu ñi koy wax dañ koy wax nii rek mais xam nañ ne Abou gën a naqaree bëreel si làmb ji yoon boo xoolee samay combat arrière sax nga xam ne Abou gën a naqaree bëreel. waaw looloo tax gars yi ne Abou gën a neex a bëre parce que Abou gëdd ko boo ko gëddee mu maam mu ñëw nga jàpp daan. non jàpp daan loolu amatul sax man benn yoon rek la ñu jàpp daan mooy man ak Pape Ndoye te gis nga dafa woo doon jixaat man day jixaat ak man ba làmb ji jeex parce que moom loolu laa xamoon si moom mais daf ma nax daan ma. mais Pape Ndoye nag dafa xam seen sarax yéen waa jàmm gën ni moom ñii la leen téye nii. xamul dara yàlla moo koy may ndam rek xam nga làmb nag moo demee noonu yàlla na ko jik xam nga mais xamul dara. mais combat boobu lan moo la ko perte loo parce que bi nga ñëwee ñëpp xam nañ ne Abou liggéey na Abou waajal na boppam Abou noppi na mais nga ñëw ci biir géew bi rek mel ni dañoo jël sa xel mi yóbbu ko ne. non xam nga man dafa am benn affaire bu nekk si man dama gëm ni ku ma jàkkaarloo rek maa la man loolu la ba si xale ba léegi man loolu laa gëm mais làmb heure boo si gën a nekk nii da gën a am expérience di gën a xam luy làmb te man li topp sama ginnaaw dafa bëri man li topp sama ginnaaw dafa bëri. mais keroog làmb ji lan nga jàpp ne moo tax nga ñàkk ko lan ban erreur nga def ba ñàkk làmb. dama def erreur mooy man maanaam dama dem ba fàtte ni sax dama war a bëri man maanaam topp xeex bi ba fàtte ni dañuy bëri mais moom moo ma waxoon si loolu nag. mais woo la ci est-ce que tax na tamit yow nga ñëw ci loolu ba fàtte bëri. waaw loolu noonu du yoon teguma ko fenn ay saa su ne loolu ay jàngat lay doon ko jàngat naa si lu bëree bëri xam na lu bëri lu ma ci xam. loolu ni nga def stade bi ñu daan la jël wéy bi nga ñibbee toog. métti na loolu du ma ko fàtte mukk parce que ki ma daan noonu champion la yàlla na ko victoire bi mais man mënuma ko waa mënuma de te awma chance boobu pour ñu jàppante sax bëri buñ ko amoon bu yàlla defoon ñu jàppante bëri leneen la ñuy gis. kon jàppante bi nga gën a dugg. waaye billaahi wallaahi mais yàlla mooy dogalee saa su ne nu ko neex moo tax lañ ciy sant yàlla ndax ñun ay ndaw lañ
bëriwuñu combat mais coow li bëri na si ñun loolu bu ñun yàlla la mënuñu si dara. waaw jàmm bu ñu amee benn combat ñaar sax coow li day bay xaw ma mbooloo mi la xaw ma nu mu demee. waaw làmb moo nekk fii rek làmb moo nekk fii loolu la yàlla def quoi làmb mu ngi fii te yàlla bu mu fi gaaw a jógee waaw te ñun fii waxuma la man mais dëkk bi la loolu picc buy bëre sax ñoo koy jóg waaw mbër ak yenn mbër yi. dama yàgg a dégg ki nga xamante ni ko mooy Guiro Seras mu ne Abou NDIASSÉ dama yàgg bëgg bëgg ak moom te bu ma juumul defe naa ne sa combat yow ak moom taxawoon na Assane Ndiaye yaakaar naa moo ko taxawaloon Assane Ndiaye wala kan am na ku ko taxawaloon te musul taxaw. wax dëgg fa yàlla musul taxaw. non mais combat bi déggoon bu ko doon dox mais mujjul taxaw am na promoteur bu ko doon dox laat Ndiaye moo ci nekkoon defe naa. mais man dafa mel ni déggoon naa combat bi taxawoon na mais affaire spéciale grand combat moo ko yàqoon ci sa côté. non man loolu mosuma ko yëg kon. billaahi wallaahi wër na rasulullah barki Serigne Sidi Mbacke bi ma yaakaar combat bi taxawoon ñu ne lii moo ko yàq wala non loolu mosul am man laa mu tegoon nañ ma fay li ma war a fay rek. dama dégg Guiro Seras mu ne Abou dafa daw ba xamatul fan la jëm looloo ko jëloo avance bi. mais man ma jaar Guiro ma bëgg a bëre man lan laay daw si Guiro man boobu ba léegi ñu ngi utal adversaire lan laay daw si Guiro. maanaam yàgg nañ ko wax say wax mais mosoo nangu bëgg ba. non loolu moom. lan ngay ragal ci Guiro Seras. waaye da maa gis ma ragal Guiro Seras yow bu ñu tëjee barrière bi nga xam ne ragal naa Guiro Seras wala ragaluma ko yow bu déglu li ma la wax ba du ma ne am na loo xam boo génnee laaj ko sax gars yi dañ lay toog man waxuma la làmb waxuma la mbër de làmb ji maa ci fit loolu dama ko tegee ne. est-ce que làmb tamit affaire de fit. waaw mais nekkul affaire de fit affaire de moyen la léegi du affaire de fit affaire de action la affaire de moyen la ñun mën nañ lépp. mën na ñëw dugg ci biir géew ak ni muy signature yi ni muy waxee abi sifflé nga dóor abu taxaw di dégg wala taxaw di quelque est-ce que abu mën na en tout cas daal làmb la maa ngi koy waaj mu nekk làmb mu fonk trop parce que man instant bi waratuma wax ne dama war a jëf man ñi may supporté dañu sonn combat bi ma jógee dama am lu ma si dund mooy man yërëm naa sama bopp mais ñoom laa gën a yërëm waaw comme booy yi ma gis fii yoon booy dëkk bi bi ma ñibbisee maanaam bu ma teewul woon sax man leneen mën na ma dal ko parce que maa ngi leen di xool ma xam ne nii am nañ lu leen métti. yow la jóge waaw parce que maa def erreur rek te ñoom xam nañ ni mën naa bëri ñeneen am naa fi kon nag ñoom balaa ñu bëri ñoom chaque jour ñoo lay topp ne la ngir yàlla defal ndànk. kon daal boo daanoo ci sa ëppal nga daanu. waaw dama koy mën man xanaa seetaanoo sama combat ak Siteu jamono dañoo bëre lu rek yàlla defal ma te bëre nañ ba mi-temps bërewaat borom bi dama ma defal ndam kon lan la pourquoi mënuma def naa ñu di xool li muy bëre bu baax. ok maa la ko wax. waaw man loolu man la pourquoi man mënuma def naa di xool li muy bëree bu baax a baax ay man waxuma la làmb de góor ëpp ma fit ci àddina barki borom Touba Ndiaye mais gis nga loolu amul sens man góor ëpp ma fit ci àddina. sa diggante Guiro Seras nan lañ ci mën a xaar parce que Guiro xeex bët na Guiro mën na bëri Guiro am na saay-saay buy géew te boo ko gisee ni mu toll doole ji yow xam nga ne sax doole ji ëpp na. non jàmbaar la champion la Guiro boo xoolee ni mu bëre yëpp am na champion. waaw ba ci am digganteem ak Tonnerre. est-ce que yaa ngi toog di xoolaat vidéo yi. dégg Guiro ma sa jotam. si nga jël avance am. maanaam boo déggee mën na aw ma jotam pour comme tool di koy suivre non mbër la rek comme yeneen mbër yi. est-ce que xeebuloo ko tamit. non mbër bu ma respecté la xeebu moo ko de. Guiro ku ko xeeb doon nit mbër bu ma respecté la mais tamit mu ngi bëre koo xam ne moom xamu ko moom laa jàpp ne sax moom daf ma xeeb. lan moo tax nga dalaa non parce que damay gis toujours nee na moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex moo ma fit loolu moom
loolu moom bu toogee wax sax war na moom si boppam bu toogaatee dina xam moom bu toogee moom kese wér dina xam ne bilaay. dégg léegi nga ne mbër ëpp la fit mais nee na ci biir géew ba lépp lu fa am moo koy def. man da bi ma xamee ba léegi dama mos a bëre ak mbër lépp li am si géew gi mu def. da la xool xëy na xam ne kii neex naa bëreel moo tax mu ne maa koy diriger. ndaxam bi ma xamee ba léegi danga ma mës a gis mbër diriger ma si géew wala lépp li fay am nga def ko. mais est-ce que jàngu la ba xam ne war na laa mën a diriger. non non du yoon man Guiro mënuma diriger. xeex bi. mënuma diriger si dara. ba pare nag nee na yi ngeen di def affaire tarkindaa yi ngeen di def di ko jéem a ñoddi. di ko jéem a ñoddi loolu moom kenn du ko dundaloo. loolu bu leen ko sax xalaat. nee ko bu mu ñaan yàlla ñu yegg foofu. déet moom lay seetaan kay. ma ne ko bu mu ñaan yàlla ñu yegg foofu. bu mu ñaan yàlla ngeen àgg ak moom foofu. maanaam waaw pour ñu yegg ak moom foofu. non di ngeen a yegg fu ko raw ndax làmb moom bu nga xasee ba jël avance. li zoo technique di wax rek koy dóomu naaj ci moom jàmm amatul foofu. waaw loolu am na mais xam nga moom dafa lu mu waxee. moo tax ma ne ko moom bu mu ñaan yàlla ñu yegg foofu. non ma ne moom bu mu ñaan yàlla moom xam naa ne bëggul mu sedd moom moo xam naa man xam naa ay. non Mor laa ji mu tëgg ren du ko mës a tëgg. bu mu jooy si dara. laa mujj mu tëgg du ko gaaw a tëggaat si maanaam si carrière. maanaam combat bu ndaw la waaye du ñu ñee combat yu mag. non non mënul nekk combat bu ndaw. kooku ñaari mbër. non mënul nekk combat bu ndaw. parce que ñu fiy tëgg di leen fay million so dàq ñu mobiliser. te ñun bàyyi dafa jot ñu fay ñu xaalis ñun weccet rek la ñuy fay. te ñi ñuy fay ay millions ñoo leen dàq mobiliser fop. ci combat bi tamit ngeen ko war a wane de. non incha allah te si combat bi lañ koy wane man sama côté bul jaale. damaa dégg bi ma ko jëlee ma woo la nga ne ko na liggéey bu baax lu mu liggéey doyul. waaw parce que dafa war a liggéey boo amee Abou NDIASSÉ da nga war a liggéey. bi nga ko xoolee ak état de forme bi par rapport ak combat bi mu jugee lan nga gis ci moom. non mu ngi liggéey que yu ko baax na muy entraînement te loolu la waaye non bu ko neexee na yokk. lijjanti mu Guiro sama bopp laa lijjanti. combat bi bi mu taxawee léegi ñaata mois la def. combat bi def na ay 4 mois 5 mois léegi. keroog dama koo jël moo woo la téléphone nga ne bu koor gi jeexee ngay commencé entraîner. waaw maa wax loolu kon gëmoo ma yow. dama laa dese gëm. waaw mais loolu dëgg la moom dafa jàppoon ni dama koy nax ak yooyu di dox si xelam. combat def 4 mois entraîné nga bàyyi am des 2 mois 3 mois nga doog a bëgg commencé entraîner lu tax loolu. non parce que am na nu may teelee commencé entraînement du baax si moom sax. kon yow su ma déggee mooy da nga jàpp ne bu abi sifflé da ngay taxañ Guiro jël ko teg ne. si kàttanu yàlla loolu laa bëgg. mais mënul yomb làmb la dinañ bëre dinañ xeex. waa Passul jóg ak mer gi nu mer ak nu leen meree yéen. waa Passul lu ñu mere ñu leen gën a mere. lan nga wax Guiro Seras. waaw Guiro di ko wax mu waaj rek te xam ne moom am na làmb làmb bu mu mës a bëree musul làmb bu mu mës a bëree. musul am combat bu tooy nii. non musu ko am. musu ko am te du ko mës a am. bu Ndiaye lay bëree. wala ak beneen mbëre Abou NDIASSÉ lay bëree. te ñaar dafa mel dafa soxla. torop sa man bàyyi li topp sama ginnaaw dafa bëri de man dëkk a topp sama ginnaaw dëkk. te man bu may bëri fu nekk la nit di jóge man ba si parcelle boobu sax am na ñoom dañ fay jóge di ñëw di ma seetaan si parcelle boobu. non mais du ci combat bi. barki Serigne Sidi Mbacke parcelle boobu bëri na si mbër yu bëri na si. bëri naa fa supporter quoi mais am na. dama ne du ci combat bi parce que tamit Guiro Seras mu dëkk parcelle di bëgg Abou NDIASSÉ dëkk jàmm ko ñu lay supporter. non mais loolu day dara loolu du si dara xam nga loolu du si dara li ma la mën a wax dara mooy Ouzin combat bu mu fonk laa jëm. lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Mor Diouf production mu tëgg premier grand combat am ba pare nag nee na 5 grands combats xaw ma 8 grands combats la ci def mu nekk premier journée am lan nga koy wax ak ñi nga xamante ni ñooy bëgg Abou NDIASSÉ ak wàllu mobilisation bi lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy Mor. waaw Mor maa ngi koy wax tëgg na la moom sax xam na ni làmb bu mu tëgg làmb bu garaaw la tëgg moom li mu si yaakaar lépp si kattanu yàlla dina ko pour stade beeg yooyu bu mu jooyee bu mu tëddee na nelaw Mor moom xam na ma bu baax xam nga
moo xam na koy Abou bu baax xam na combat bi mu tëgg gis na ma pare na damay jékkee sant fii sama dëkk bi aw ma lu dul. non balaa ngaa sant sax balaa ngaa sant. Siteu la dëggee. ku la xam la ak Siteu mais ñu ci bëri nee nañ Siteu amul chance ci combat bi peut-être jël na ko nii pour bëgg a bëree wala boog bañ a toog di xaar. mais Siteu amul chance. non mais loolu ay wax la rek pour lan amul chance ci làmb pour lan amul chance ci combat bi. ñu ci bëri nee nañ la dëggee ko mën la ko ëpp doole. man maa tax combat boobu taxaw di. yaa tax combat bi taxaw. waaw. comme nan. Siteu bi mu daanee Papa Sow man maa ne ko Lac de Guiers ngay bëre. mais dégg nañ fi Siteu Ama Baldé dégg nañ fi Siteu ak keneen pourquoi nga am choix wu Lac de Guiers. waaw parce que Lac de Guiers la fi kenn mënul a daan moom bu ñëwee daan Lac de Guiers xëy na mbër yëpp dinañ bëre ak moom léegi te Siteu bu liggéeyee ku dul Lac de Guiers sax mën na ko daan. am nga yaakaar ne Siteu mën naa yëngal Lac de Guiers ba daan ko am nga yaakaar. bu liggéeyee ku dul Lac de Guiers Siteu la moom. loo tuddee liggéey. entraînement te mu ngi si. te làmb kenn mënul ku gën a pare la rek liggéey làmb kenn mënul yooyu yëpp ay wax la chaque jour nga gis ñu ne mbër bi moo mën mu dem ñu daan ko n'est-ce pas kon làmb amul ku mën ki gën a liggéey mooy am ndam yàlla du fay wax bàyyi jëf amul fenn gisoo ko fenn. ci wàllum xeex Siteu ba jàkkaarloo la dëgg. xeex bu métti Siteu bu liggéey mën na jàpp Lac de Guiers daan ko jël bu rëy. mais sa biir wax chaque jour damay dégg bu liggéeyee. non maanaam boo déggee mën la bu liggéey fii ku liggéeyul maanaam boo liggéeyul doo jëriñu boo entraînement wul doo daan mu ngi si xam nga moo tax maanaam toujours chaque jour boo liggéey man sax bu ma liggéeyul du ma am ndam liggéey mooy maye ndam. damaa xam ne Lac de Guiers bokk na ci mbër yi gën a naqadee bëri ci làmb ci. waaw mais naqarul bëre si Siteu non dama ko xam rek parce que xam nañ ko bu baax bu jugee nag xam nga damay ñaanal mbër yoon ci combat si tund bi yëpp yàlla dafa leen nag bëri xam nga boo jugee xam nga di sant Lamsaar fii mu sama cosaan meer nekk fii laa dëkk jàmm gën xam nga Sicap Mbao Sam-Sam guy ga posu caaroy géej kër Mbay Faat caaroy Parcelles ginnaaw raay di leen wax am naa combat le 16 juillet ñu ngi koy waajal mais dama leen koy fàttaliwaat juillet yaa ngi nelaw sa promoteur bi datam dafa sori lambu sori métti na non dafa métti billaahi non dootuma dal lambu bu sori ni waaye loolu coono yaakaar ci nga war a mën a waaj gën a pare nga gën a mën a waaj mais da ngay entraînement ba sonn lambu sori dafa métti de gaa yi kenn jàppalewul kenn. combat bi am nga ci jàppale. non amaguma si jàppale mais ñi ma dëkkal ak ñi ma nekkal ak samay gaañ ñi may jàppale bu baax parce que man loolu laa gëm man xaw ma ñaan même bu may dem sax si ngor laay jëme parce que nit ku nekk amal ngor boo amee ngor rek ñàkkoo dara te man loolu laa am waaw di sant gës amaguma ay fere ay ñii ay saajo polof fu mu dem mooy loolu ay mbër bu yàqu sama booy bi mbër la woon booy Kaolack la ba mënoon bëre mais léegi gis nga bàyyi na dama ko sonal nag booy bi ñaaw yi duma tudd turam booy bi dama maa sonal moo tax xam nga di sant boo yëpp ma limee damay juum di wax xam nga combat bu ma fonk laa jëm moo tax boole moo ci wax entraînement sama kanam parce que du wax man dama war a jëf nit ñi gis bu dee mbooloo bu dee lépp mu ngi si man kon li des mooy ma jëf nit ñi gis te xam nga sama combat Pamba yàlla dogal na moom ñu ma bëree am si ndog sant naa yàlla bu baax mais combat bi ma jëm fonk naa trop di ñaan borom bi am ndam defal ma ndam ku ma mën a ñëw jàppale nag na nga ñëw jàppale parce que soxla naa ko trop waaw làmb ji métti na trop te damagul fenn waaw non si pour ma dem ci yenn sëriñ yi sax day métti. laa commencé jàpp. non man moom galaaj du ma jàpp. galaaj du la jàpp. non galaaj du ma jàpp. man la caat de man galaaj du ma jàpp mbër bu koy yaakaar si galaaj bi yow nga dem toog
parce que man góob ma ni gàllaaj mën na si mën dara quoi parce que dama am ñaanu waajur boo amee ñaanu waajur bu ragal dara sama yaay dama maa ñaanal bu baax a baax a baax moo tax mënuma ragal dara waaw tàggatoo xam nga li may wax rek ñu ngi waaj combat bi bu baax waaw te man waratuma wax dama war a jëf nit ñi gis parce que lan laay wax amatuma lu ma wax dama war a prouver man ba si ñi may topp sax ci prouver lañ may xaar parce que lépp lu mbëte am na kon dama war a prouver te incha allah si combat bi laa ko bëgg a wane waaw parce que làmb ji wax ji da si bëri trop mais 10 du ray aas waaw mais 10 du ray aas gisoo ko fenn waaw li may wax nag bëri maanaam di woo ñëpp di woo jàmbaar yi dina wax jàmbaar yi moom combat waaw jàmbaar yi moom combat te yow Ouzin da ngay gis sama làmb moo amee combat waaw te musuma bëri stade bi waaw musuma bëri stade bi comme nag Iba Mar laa doon bëri muy métti si samay supporters léegi nag stade bi la ñuy bëree yaakaar naa ne fii buñ doxee sax yéeg waaw kon ñun am na lu ñu war a wanewaat bu ñu fa jógee ñu fay ñu xaalis comme yeneen mbër yi parce que dàquñu ñu mobiliser dàquñu ñu làmb ñu leen gën a mën làmb ñun bu ñu ñëwee làmb Ouzin ñëppay kontaan musuma ñëw làmb ba benn amateur gépp ma wala benn lii mais sant quoi mais dama bëgg ma jigee fii li ñuy fay mbëri ñu fay ma ko parce que làmb dafa métti rawatina man sama làmb dafa métti de ñenn ñi sama gaay yi ñoo may jàppale sama yenn garaay yi barke sëñ Tuuba gis ngeen mbokk yi noonu la demee woon Abou NDIASSÉ lañ seet si woon waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm diggante ak Guiro Seras ku ci nekk gis na nag ni mu waxee ak ni muy waajalee combat bi di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci KEWEL info jaa ngeen jëf.